bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw kookaa di Seex Fallu kookaa màgg moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñépp yàllaaw kookaa di Seex Fallu kookaa màgg moo rey mbir moo gën ñu njëkk ña gën ñi ñépp yàllaaw ku mel ni ma musu fi am ku dootu fi am te dootu am fii ci duniyaa wóor na yàllaaw tey jii ma jooy Sayxuna Seex Fallu mbar ma ni mes mboolem lu nekk ci duniyaa jooy na yàllaaw tey jii ma jooy Sayxuna Seex Fallu mbar ma ni mes mboolem lu nekk ci duniyaa jooy na yàllaaw murid yi xaadir yi ak tiijaan yi ñépp a ko jooy ak suusi ak asamaan seen ndoxum yàllaaw ak jant beeg weer wi ak biddi wi lépp a ko jooy ak doj yi ak njanaaw yeeg njaay àll yàllaaw malaayika ak ginne ak yoneen yi lépp a ko jooy ak saba ya ak xutbu yaak wali yàllaaw wéetal na ruy ci duniyaa yépp kullumoo ru yépp jooy nan ko cey Seex Fallu yàllaaw jullit yi ak nguur gi ak àddina ñépp a ko jooy nun ñépp jooy nan ko ngir baaxam ga yàllaaw nawet bi jooy na ba far gàncax gi lottu na tey ru yépp jàq nan ngir Seex Fallu yàllaaw mboolem lu nekk ci duniyaa lépp a ko jooy lu nu xamul lu nu xamul mboolem lépp yàllaaw masil lañang moo la way wi di sakku yi ngaram ci yàlla ak ci sëriñ Tuubaa fa yàllaaw masil lañang moo la way wi di sakku yi ngaram ci yàlla ak ci sëriñ Tuubaa fa yàllaaw